naan pauvre bu yàlla may la moo tax tubaarikaal la Mame Ndiaye Savon Gamou Timine may leen ma foofu tuuti ngeen capturé ko ma wax ko lenn lu ndaw pour moom mu xam ko pour mu xam ni man du ma nawleem man yow doo sama nawle yow doo sama référence man yow nawloowuma la xamul tax nawloowuma la gis nga booy jaay jeej xasawal xunnu booy jaay jën xasawal xunnu waaye nag gis nga booy jaay parfum neel gu nag ban yow doo sama nawle te yow ku la matul nawle du la doon gaynde yow journaliste bi wax ci man naan man pauvre bu yàlla may laa yow nawloowuma la xamul tax nawloowuma la yow Sénégal ba mu daj amul ku la nawloo xamul tax nawloowuñ la ba ñu yëgee ni dangaa am jëkkër am far dangaa am jëkkër dem di mooy yàlla suñu borom ci la ñëpp suur la yow Sénégal amoo fi nawle man donc man pauvre bu yàlla teral laa waaye toog naa ba yàlla teral ma boole dignité ak fulla ak personnalité yow xam nga ni boo ma bippee ko am crédit yow xam nga ni yow boo ma bippee di nga bippe ku am crédit yow boo ma bippee di nga bippe xale boo xam ne dawul jànjaari bos ta njaay am naa nag lu may seet ci réew mi ndax du ma fi qu'est-ce qui se passe du ma fi c'est que c'est-à-dire parce que dafa am lu xew te ku mu naqariwul rek doo gor déegi ci réew mi moom la ñuy naqarlu yow war ngaa xam ni yow man ragaluma la lu toll ni yow bañ laa tontu yow amoo nawle ci réew mi yow réew mi kenn nawloowu la yow kenn bëggu la kenn bëggul ànd ak yow yàq nga deru journaliste ba ñu yëgee ni dangaa am jëkkër am far am jëkkër am ay faru politicien yu lay moxomal ci suuf ci la nit ñi nawloowul kon yow doo sama nawle te ku la matul nawle du doon sagay tontuwuma la nag dama laa ñamal rek caxabal laa la jox ak yóbbante yaa ngi dégg